dikkati na muut ba mottu lan daan dégg tribune yéene kaay ne fay baaraab lii daal laa la mën a xamal ca la nga xam ni saa si tembe nag mooy yoot yenn ciy jëwrin yoo xam ni taxee nañu mbaa ñu lekk suñu xaalis ci fond force covid 19 bi yéene kaay bi dee média bi ne ma ab détournement la ñu ni leen jël leen ngeen sàmm sénégalais yi sàmm leen ci mbas mi nga xam ni laal na àdduna wër nga këpp yéene kaay bi dee média bi naan maan gars yi di ronk ci banque bi di def ci seeni poche wala di ronk ci banque bi di def ci poche yi ñu leen saf tribune naan maan waaye saa si tembe day machine judiciaire bi ma nga naan gëg tribune ne ma déet ma ne ko ay ca kon na baax ñu dem mu ne ma la mën a xamal mooy am na ci jëwrin yoo xam ne nee nañ leen niib saa si tembe nag dig ma nga waajal ubbi ay l'enquête ci ñoom ab unité spéciale ci boppam la daal di taxawal ngir leeral nag xaalisu fond force covid 19 bi fu mu daal di jaar yéeni kaayub dee média bi ne ma am na ci jëwrin yoo xam ni waajal nañ seen bopp fa yallaahu ñoom saa si tembe remboursé leen gënal ngir bañ dem kaso ña nga waaj nag goqi lépp loo xam ni lekkoon nañu ko yéeni kaay bi ne ma waaye du leen tax a mucc de ndax daage ci boppam nee ñu duñu tàbbi géej fa yallaahu ñoom kese bu ñuy dem faaw ñu yóbbaale ay jëwrin yoo xam ne daanaka santaane gi ci ñoom la bàyyeekoo woon tribune ne ma bankal sa baaraam limal ba muy fukk ay jëwrin lañu yoo xam ni saa si tembe nag division des investigations criminelles teg na ci ñoom gët yéenekaay bi mel ni ku naan maan yàlla nañ fa àgg de ndax jëwrin yii pare nañu nag ngir goqi lépp loo xam ne lumpoon nañu ko tribune ne ma en tout cas moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé mi ngi waajal nag soppi waat ministre am yi suusu aane ma saa si tembe day ay yéen ci jëwrin ñoo bindoon ni tama ñu leen di tëggee boor bu ne waaye nag réew mi dina yëngu de te Cour des comptes nag moo koy yëngalaat gannaaw rapport fond force covid 19 bi am na beneen rapport boo xam ne bind nañ ko ba noppi saa si tembe imprimé ci des yéenekaay bi ne ma bu génnee lakk daay diggante 2018 2019 2020 ay entreprise publique ay commune ay service su nguur gi nañu yore woon seeni service ci loolee la Cour des comptes defu blanquette waaye maar day taal yi lii day bés bu génnee loxo dar gémmiñ daa ngeen xam ne nag réew mi am na ñoo xam ne néeg nañu doom patub néew le témoin yéenekaay ne ma laataa loolu am na benn boo xam ni nee na fàng ba nuppi muy marché juróom-ñeenti milliards bi nga xam ni moo laal entreprise bi nga xam ne ci réew mi nee ñu léegi moo fiy defar permis de conduire ak plaque d'immatriculation bi moom Gemalto nee ñu dafa ger ay autorités yi nekk fii ci réewum Sénégal ngir nag mën a jël bile marché l'enquête quotidien nan man saa si tembe day ñi taxaw suñu patronat defuñu lu dul neexal ña nekk bitim réew ubbil leen buntu yi mun a yàmbalang waxtu woowu nag ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi day ñi ngi dund jaxannama l'enquête quotidien na ma waxtu woowu ña ngay waajal présidentielle yi de ata ca des yéen kaay bi naan maan candidat yi day ña ngay yëngoo fu ne diggante ay meeting ay tournée politique campagne bi daal lancé nañ ko laata 2024 Khalifa Ababacar Sall nekk ci yoonam parti démocratique sénégalais nekk ci feemam président Macky Sall di lambaatu moom Pastef nag di dajale force am parti socialiste nekk ci lël xool seen ëllëgu Benno Bokk Yaakaar dina antoom déet Idrissa Seck moom it di yër siis ba président naan kon doo ko fi xoole Idi naan kon ma yër critique yéen kaa ne ma président Macky Sall njëkk yër di ndax nag ba mu jaaxlee moo woo Idrissa Seck laaj ba samp mooy pacte politique la wala deal électoral bu dee ab deal électoral la woon baaxul ndax nag président Macky Sall ba mu lonkoo Idi lan la ko jural saa si tembe day loo ci manti déggit président Macky Sall mooy def mooy dindi de mooy xuloo mooy atte Idrissa Seck moom waxtu woow toog ci ruqam boolewul boppam ci langu politique gi saa si tembe patt la mayee l'enquête quotidien ne waaye ma nga yër si su président le quotidien ne en tout cas moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé day ma nga jëm ca dëkkub Idi moom président Macky Sall war a nekk diggante ay inauguration wala it lancé ay travaux critique yéene kaay naan man war a fekk Thiès wujje goo xam ni ku ne ngay waajal sa bopp ngir won président Macky Sall naan kon maa fi ne tribune yéene kaay naan man Sall ngaari lam tooro Bourguédé ba Côte d'Ivoire tey def nañ ko seenub candidat DSE ba nekk ca Côte d'Ivoire fas yéene tàmbali njaayum carte ba ne président Macky Sall mooy sunub candidat Dame Faye Dial Sène Abdourahmane Thiam Tidiane Ly ak waa Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca Côte d'Ivoire fas yéene lalal ba sang président Macky Sall naan kon sunu candidat yow boobu tribune yéene kaay naan man kër Malick Gakou dee ngay bëx-bëxi El Hadji Malick Gueye daal dinay bàyyi Malick Gakou fa mu jëm gaaye ne ma ngay roñ-roñi jëm ca président Macky Sall Mamadou Lamine Diallo ne en tout cas sénégalais yi nañu xam leen gouvernement gi saa si tembe xalaatul sax génne leen ci coono gi ngeen ne saa si tembe kay seen bébét lenn la mooy coup d'état électoral bi ñu waajal samp fi par force te kenn du ci mën lenn ci lii la ñu nekk subaak ngoon guddeeg bëccëg Walf Quotidien ne ma ak këppatal ay adversaire kay ku ci mel ni Ousmane Sonko plainte yaa ngi taw ci Ousmane Sonko ba marte itaali les fa yéene kaay ne ma waaye bàyyewu leen ak yàlla ma ngi leen koy jor wel Ousmane Sonko naan Amadou Ba ma doon tëkku naa ko xamal ni xam naa la ragal nga te la nga naan force restera à la loi loolu bu amoon yaay njëkk tàbbi ca kaso ba ndax war nga ñoo leeral say milliards Amadou fu mu jóge réew mi nag Ousmane Sonko ne ña warul wax rek ñooy wax te président Macky Sall baye boo mu xam ne sénégalais yi ci boppam ñoo ko wan ginnaaw libération yéene kaay naan maan Ousmane Sonko eey wax de ndax imam Moustapha Diédhiou yóbbu nañ ko kaso toppee ko nag moom imam appel à l'insurrection
répression di woote ay acte criminel di woote loo xam ni it mën naa yëngal nguur la jëm ci wàllu terrorisme dañ ko daal di écarté perquisitionné it kër Daouda Kaloga ca Kër Massar ay liberté provisoire ñu dàq leen ñenn ci waa Pastef di xaar retour de parquet ñeneen ñi ñu war leen atte ëllëg tribune yéene kaay ne ma boobu Serigne Maye Niass ma ngi leen di xamal ne nekk patriote nag mooy respecter say institution nekk patriote mooy respecter sa population nekk patriote mooy respecter kërug diine yi rawatina nag kilifa diine yi l'observateur naan man boobu weer gannaaw accident bu Sikilo bi bilang ba daal dina yegg ci ñeent fukk ak juróom ci ñu faatu ka nga xam ni moom mujjoon nekk ci l'hôpital bu Kaffrine bi aljuma ji la faatu ay rescapé ci accident ba naan saa si tembe seen dund gi day faatu sax moo ko gënoon tribune naan man ci yëngu suuf ga nekk ca Turquie ñaar ci doomu réewum Sénégal ñoo ci ami gaañu professeur Kassé cancérologue ci laas yéene kaay ne tuxum cigarette bi day mi ngi jeexal askanug réewum Sénégal ndax nag benn cigarette boo tux wàññi na fukki simili ak ñeent ci loo waroon dund professeur Kassé it ci Walf Quotidien ne cigarette it day wàññi doole góor ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm